mairie bu Touba mobilisé 200 millions de francs CFA ngir jàppale ñu loru ci mbënd mi ci Touba enveloppe bu 200 millions francs CFA bii nag mairie bi mi ngi ko jëndee ay denrées alimentaires bokk na ci ceeb suukar ak dawlin maire bi ak bureau municipal bi nii nemmeeku ci magasin bi ñu def dund yu am solo yi ci la Abdou Lahad Ka biral ni séddale bi dinañ ko amal ci lu yàggul commission sociale bu mairie bu Touba liggéey na ci liggéey bu am solo jëm ci wàllu recensement yi di beral ni lu nu mel teg nañ ko ci anam yu wóor ànd seeg service yi fi nguur gi teg di liggéey ci wàllu woowi. ceeb baa ngi nii bureau municipal baa ngi nii ak président commission yi ak presse bi danañ ko jébbal commission sociale yaakaar naa ne ñoom am nañu doy am nañu wér lañ lépp lu ñuy liggéey maanaam xel mu daal dana ci am ndax koo xam ne ñi xam ne ñoom lañ dénk liñ yor buñ leen dénkee leneen ab séddale ak atte yaakaar naa ne dana transparence. Serigne Abdou Lahad Bousso moo jiiti commission bi ñu dénk wàllub social ci mairie bu Touba dabu maire Abdou Lahad Ka ci ay kàddoom ne kat mbir mi de fa mu war a dem dinañ ko fa yóbbu na mu waree te ñëpp dinañ ci gis seen bopp ndaxte amal nañ ci liggéey bu mucc ayib. lii ñu jox di ñu ko joxeloo muy ay ndimbal joxeloo wuñ ñu ko ñu di ko jox suñuy nit joxeloo wuñ ñu ko ñu di ko jox suñuy bokk joxeloo wuñ ñu ko ñu di ko jox suñuy xarit. dafa am ñoo xam ne yàlla moo indi ab dogalam ci seen kaw nattu leen nattum ndox dugg seen i kër ba génne leen seen i kër yàq seen dund yàq seen lépp ñooñu it dañoo yebal ay ndaw ñu recensé leen ba def leen ci ab document boo xam ne seen tur da cay nekk seen numéro carte d'identité nekk ca seen numéro téléphone nekk ca ku bokk ci liste boobee bu ñëwee am na wàllam dana ci génn ku ca bokkul nag bu ñëwee ñaar rek mooy mën a am benn bi mooy mu xaar ba ñi nga xam ne nekk nañ ci liste bi jeex ñu wutaat beneen liste ñu nekk ci liste boobu wa ilaa yàlla indiwaat leneen geneen xéewal goo xam ne mën naa dolli ko ba mu mën a egg ci ñoom. ba tey Abdou Lahad Ka di biral ni jëf ji buñ ko amalee dañ si roy Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général des Mourides di yëgal population bu Touba bi impacté wu si wàllu inondation bi nekkat Serigne bi mi ngi leen di ñeewant loolu si situation bi ñuy dund. Serigne bi la njëkk a diis mu métti ko lool. moo tax bi ñuy tàmbali lii bi ma demee dafa yëkkati dafa ne ma seetal nu leen jàppale yëkkati di téeméeri bërigoy ceeb jox ñu moom mu njëkk a joxe loolu yëkkati téeméeri bërigo jox Touba ci kanam yëkkati 20 millions teg ci donc ñu ne ma ne ko nag ñun ceeb bi li ñu am ñun danañ ci mën a jënd ceeb ak suukar ak diw loolu moo tax sax na mi ngi doon wax xalaat naan lu ma leen di jàppale ak lu may def nii waaye comme nag yàlla dogal na ci suñu budget ci wala social bi parawaaroon nañ ci lu mel nii donc su ñëwee moo tax bi ñu demandé ñu jàppale ñu DSNP autorisé ñu ko moo tax ñu jënd daare bi pour mën ko jox sinistrés yi. ba tey biral ay cant ak ngërëm jëmale ko si nguurub Sénégal jaare ko si ministre Cheikh Tidiane Dièye mi dénk wàllub assainissement ak hydraulique mi mu jàpp ni kat laataa ñuy màggal la déclenché plan communal de sauvegarde jàppale leen si lu tolloog 35 motopompes fekk si yi nu amoon ngir. jàppale ko askan wi tey jii bu ñu sukkandikoo ci maire bi lu tolloog juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay moto pompe tas nañ ko ci biir Touba jox ko ay ndaw ay équipe yi nga xam ni maire bi moo leen jël en charge ñuy liggéeyal askan wi ngir ñooñi am jafe-jafe ñu mën a weesu yooyee gàllankoor. ñu ngi remercier nag bu baax a baax Cheikh Tidiane Dièye waaw muy nekkal fi état bi mooy ministère bi nga xam ne moom lañ jox wàllu assainissement et eau bi ci taxawaayam bu rafet woote na ci réunion ñëw na fi. woote na fi ñu dem lim man lépp def na ko wax nañu ni état bi contribuer wax nañu ne ministère de la femme génne na 480 millions mi ngi koy distribuer ci dëkk bi waaye moom it génne na 130 millions ci suur bi ma ko waxee ñu waxtaan yónnee na fi 35 camions édercleur ak 55 pompes ñi ngi ñëw xëy na ñu ngi koy seenu tey ci ngoon bu ñëwee ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi indil nañu fi ay pompes joxe ci dëkk bi yëpp jox ci commune bi 30 commune bi jëndaan na 45 boole ci muy 75 pompes ñu jël 75 personnes 50 personnes lañ jëloon dolliwaat nañ ci 20 personnes muy 5 groupes ñu boole leen muy 75 personnes yi nekk différents groupes 16 groupes yoo xam ne ñi ngi ci terrain bi ci barab yi nga xam ne am na jafe-jafe ngir jàppale askan wi ci seen kër yi. maire bu Touba Abdou Lahad Ka bàyyi xel loolu zone yi nga xam ne ñoo am ndox. ci biir Touba lim leen benn par benn te nag di leen di yëgal ni kat xelam mi ngi ci moom ay équipe am duñu leen mës a wan ginnaaw fii leeg ndox mi jeexul. ci quartier yi nga xam ne ñoom la ndox mi gën a impacté muy Ngiraneen muy quartier Maam Assawalo muy Firdawsa
muy quartier Mame Diarra muy Fetto muy Mbusoobe yooyu yëpp ak Guédé ak Sourra ak Dég Dakar donc ak Kër ak Kër Ñang donc ak Daaru Minam yooyu mooy fi nga xam ne nii fi la gën a impacté buñ ne Daaru Xudoos buñ ne Tookër bi foofu mooy Daaru Xudoos buñ ne Dég Dakar ñaara ko seq Guédé ak Daaru Xudoos donc quartier yooyu daal mooy yi ëpp jafe-jafe ci mbënd mi ba tax na aussi loolu tax ñu ëppal suñu loxo foofu. ak plan d'urgence bi maire bi amal jëm si wàllu jàppale askan wi loru si wàllu mënd mi ak it fexe ba ndox mi génn seen kër maire bi mi ngi biral ni fi ñu toll ni tembe loolee daal mooy ëmmam.